xibaar yu wér te wóor ca tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo. dal leen ak jàmm seen chaîne bi di Buzz 221 HD kii di Macky Sall di ancien président de la république ci réew mi di Sénégal yëkkati na ay kàddu daal di tontu Donald Trump mi nga xam ne dafa daal di jël ndogal daal di dakkal ndimbal li nga xam ne moom la doon amal jëmale ko ci réewu africain yi. te li ni mel daal di nay sabab réewu Sénégal daal di si ñàkk tamit xaalis si li ni mel kii di président Macky Sall ne ndimbal li nga xam ne moom moo doon bàyyeekoo Amérique di doon dem ci réewu africain yi mënut a jëriñ dara réewu africain yi ndax ne Afrique continent bu rëy la te ne ndimbal loolee boo ko xaajee ba daal di koy jébbal réewu africain bu nekk ne presque ndimbal loolee dootu tekkeeti dara te ne tamit fu àdduna daal di toll réew africain yi dépassé nañ di sàkku ndimbal wala di sukkandiku ci ay ndimbal ngir mën a développé wu kàddu yooyee président Macky Sall daal di yëkkati nag képp ku ci amal akub njàngat mën ngaa wax que ne taxawaay bu président Macky Sall ak yenn président africain yi am bu ñuy nekk ci boppu réew mi moom moo sabab ba tey réewu africain yi mënuñoo développé wu ndax ñooñee dañuy jël alal bi nga xam ne askan wi moom moo ko daal di moom ñu koy sàcc daal di ciy tibb lu bëree bëri daal di koy rawalee ci paradis fiscaux yi nga xam ne ñoom si seen wàllu bopp bu ñàkkee seen bakkan alal loolee dafay daal di réer ndax ñu ngi koy seexal ay bandi lañ ni ñoom ku ci dee ñu daal di jël sa xaalis daal di ciy tëdd. donc mën nañoo wax que ne président Macky Sall instant bii nii rôle lu médecin après la mort la nekk di jouer réewu Sénégal ndax dañ ko wóolu dénk ko réewu Sénégal mu daal di fiy toog 12 ans lu dul sàcc alalu réew mi defu ko fi moom ak ñu àndaloon ba noppi génn naan day tontu Donald Trump ne day défendre intérêt wu Afrique te ñëpp xam que ne ñu mel ni moom ñoom ñoo tardeel Afrique. xibaar yu wér te wóor ca tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo.